ترقى به جبريل قربا ترقيا فمنه تلقى كل ما كان ملقيا إلى الخلق من كل الوجوه تلقيا نأى ليلة الإسراء عنا ترقيا تقاصر عنه الخلق من أجله سدنا تخلى للأدناس درا تخلي شيخ مروي فلما تحلى بالكمال تهليا تجلى له رب الأنام تجليا نما فتضل الروح عشقا تدليا فكان دنوا قاب قوسين أو أدنى ولله من ينأى بقرب حبيبه فأعطاه ذاك الناي قرب رقيبه لذا صار فردا فاز كل مجيبه نفى نهمه تاميل قرب حبيبه ولله عشق أسحر القلب والعين له كل سؤل قد نأى وقريبه له قرب محبوب الإله أديبه وما نال قربا غير من يدني به نفى عنه نوم النيل قرب حبيبه فأقلق منه القلب إذ أرق الجفنا همت إلهي إذ له الهول والضول تال ولله حمد هين من ببره شيخ أمروي شيخ أمروي فجاورت دار المصطفى رومة خيري وما قلت قول السب في در شئري لقد طال تسويفي بزورة قبره همت إلهي إذ له الهول والطول تال خذوا سنة المختار تحذوا بقربه شيخ مري تال ودين بها في آمي جب وخسبي شيخ مري نلادل صلى الله عليه وسلم ذروا غيرها يحصل لكم حب قلبي دعوا عنكم الأوزار توبوا لربه وأوبوا بأجزال المثوبة والقرض تال ألا إنه ساد الورى قبل آدم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيخ مروي ألا إنه ألوي وسفلي وآدمي شيخ مروي شفيع الورى روحي فداه كذا آدمي يلوذ به في الحجر أبناء آدم فيرضي لهم ربا ويكفيهم وعيتال لقد نال جبريل مقرب خيره شيخ مروي تال بخدمته إياه إذ شق صدره له وبه قد بجل الله أمره
دمير تولت كف جبريل دهره فلله متبول أمين بلا رفد تال. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنها لأمسية نورانية نستنير جميعا بها، ومن فيوضات شيخنا جمال الدين محمد البشير منتقى طه حفظه الله ورعاه، لإحياء ذكرى أحد مريديه ومقدميه، ألا وهو الشيخ الحسين كبه به رضي الله تعالى عنه. بندرابي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yewtude hunde e ceerno alhuseyni ene weeɓi no feewi nde wonno kanko ceerno alhuseyni ko almuudo haqqan ɗo hadara ceerno bachir ɗo, ko almuudo jaɓɗo wonde almuudo woni e less yamirore gooto e jeyaaɓe Allah ɓe ngannduɗaa ida sha'u sha Allah. kanko ceerno alhuseyni kala ko yiɗno o lelnu, kala ko muyno o lelnu, o heddi e yidde e muyande ceerno Mouhamadoul Bachir. miɗo siftora heen nde o ari omo ummi waalo, o ari Dakar ɗo. on sahaa o wonano jiɗɗo Dakar, ne heewi ko woytoto wonde so woni ga ɓesngu o mbele ma ngon almuɓɓe, daiman omo woytotono ɗum woni ngoƴa makko. kono waliyu Allah o, jiyaɗo Allah o hono Mouhamadoul Bachir wiimo alhuseyni ko kulɗa ko Allah heedanima heen, wata hul gonɗa koye defare. holnden defare ɗo moolimi ɗo, ɗo jakormi ɗo, ɗon a naati ɗon anni koye defare maɓɓe gonɗa. holi ɓen ceerno Saïdou Nourou Cheikh Oumar, ceerno Ahmad Oumar alhoore ñiwi, ceerno Mahmoudou Issa an nokku siri e dendagal seeremɓe ɓe jakornomi, an ceerno alhuseyni a naati e nden defare maɓɓe. so Allah jaɓi ɓesgu ma fof ma gon almuɓɓe, ma gon qur'ani yankoɓe, saabu ko ɗum gonɗa, ko ɗum woni ngoƴa ma. ɗum waɗi noon no galle o wayni e no ɓesgu o wayni e almudagal, min ɗum hawanimi, sabu mbeɗa andi ko joom defare o defanimo ɗum. ɗum noon enen fof en mbiyata albarka ceerno Mouhamadoul Bachir. so en mbi albarka ceerno Mouhamadoul Bachir noon en jejjitta wiide albarka ceerno Muntaka Djiby Raky, kañum woni sababu ɗeɗo golle fof, kañum woni sababu gondigal maɓɓe e ceerno haa ko ari hen fof, ko ari hen ko fof ari hen.
noon ceerno Mouhammad Al Huseyni yo Allah waɗima barke a moƴƴini a fewni minen fof a lomtima min yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah timmin almudagal ɓesngu keddiɗo fof ni kadi yo Allah fewno waɗa e maɓɓe barke wa ma kullu hadihi l umuri ala llahi bi aziz wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal arda wa yawma yaqulu lahu kun fayakun allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim salaatan tu'arrifuna wa tuusiluna biha iya wa radiyallahu an taajil aarifina mumiddi kulli awliya rahmani abil abbas mawlana cheikh sidi ahmad tijaani radiyallahu an wa an saa'iril xulafaa'i ridwanullahi alayhim ajmain mbokki jullit ñi mbokk xadara bi mbokk taalibe yi mbokk gi ñi teew ak ñi fàddu ñi teewoon te dem ñi amoon yéene ñëw te am ngant ñi nga xam ne ñu ngi ci àll bi di ko seetaat ci réseaux sociaux yi ak ci télévision yi rawati Cherif Dabakh TV en direct la ñi nekk ci àddina bi yëpp ci 5 continents yi di ko seetaan foofu waay toll yal nañu yàlla boole yiw wiñ fiy amee ci barke kilifa gi teew di sàkkuwaat ci yàlla moom mi nga xam ne moo wax ne ku sant mu dolli la sant nañu ko ci balaa ñoo yëkkati kàddu yal nañu dolli lu kawe suñu njort te la mu ñuy dolli yal na ca jiital gudd fan njëkkee ko ci xalifa bi Cerno Bachiru Muntaqa Taha Cheikh Alhaji Omar teg ñu ci ñun ñëpp yal na sut way juróom wu tedd wa alxaaji Cerno Saidu Nuuru fan yal na ko ëpp ay fan yal na ko ëpp ay at yal na ko gën a wér yal na ko gën a mën waaye ci barkeem moom alxaaji Cerno Saidu Nuuru waaye ci barke soppeem ba xaritam ba doomam ja léppam di Mawlana Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh seen ànd booba te yàlla rek taxoon yal na ci yàlla sukkandi ba lii ñu koy ñaan ci xalifa bii muy gudd fan ak wér yal na ñu yàlla rusee ñaar ñooñu seenu ànd muy Cheikh Alxaaji Abdul Aziz ak alaaji Cerno Saidu Nuuru yal na ñu leen yàlla rusee ba li ñu koy ñaan mu nangul ñu ko di sant xalifa bi bu baax ci turu sama mag ji toog di Chérif tabaarakallahu moom day li mu wax dégguma tukulóor waaye yaakaar naa neex na sànq Chérif Makki ak suñu mag ji toog di Cerno Hamidou Yoroban fa tabaarakallahu ak suñu rakk jële ñu fekk muy waxtaan di Chérif Misbah Diin ak mbooleem shurafa yi nga xam ne ñu ngi ci tant bi yëpp Chérif Mouhamad ak ñëpp rek buñ limee juum ak Chérif al Idrisiya ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp qaddimu qurayshan wala taqdimuha jiital leen waa kër yonent bi te bañ di leen jiitu kon nag ñu ngi nuyu shurafa yi fi nekk yëpp ci seen wàcci waay wi leen seen maam jox ñu ngi leen ciy wàcce ci yar ak teggin di nuyu nag njobootu Cerno Mouhamadul Bachir Muntaqa Taha jiital ci sama rak sama xarit sama soppe di Cerno Cheikh Oumar Bachiru Muntaga Taha Cheikh Alhaji Omar nekku fi waaye mu ngi fi ndax maa ngi fi tabaarakallahu ifaadatika minka ilayka sama diggante ak moom waaye ñu seen rakkam tabaarakallahu di sama soppe tabaarakallahu di Cerno Madani Bachiru Muntaga Taha Cheikh Alhaji Omar wax ji daal Idrissa du gudd dañu lay sant nag yow sant tamit sa niroowaale yow lay roy de Idrissa maa ngi koy seetlu ku ne am na ku muy roy waaye yëg naa ne yow lay roy ba ni ngay téyee big sax noonu lay téyee big ni ngay téyee kayit sax noonu lay téyee kayit man bu ma toogee ci jotaay damay seetlu waaye noonu la man tashabaha qawman fa huwa minhum ku niru loo aw xeet rek sallallahu alayhi wa sallam ne ca nga niru te Idrissa ko jara roy la waaw ndax ah Cerno nee na ñëwati naa de kon Cerno Mamadou ñu ngi lay sant bërëb bi yaa ko moom
defoo wa xalafa min baadihim xalfun defoo ko yow la ca topp baaxul ndax adaau salaata moo ca topp waaye yow de bi alquran bëgg nga def Chérif Tayib ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyuwaale sama doom sa sëriñ ñu ngi koy nuyu bu baax tabaarakallahu Chérif Thierno Mamadou ñu ngi lay sant ci turu Thierno Bachir ku am yar la Thierno ku am teggin la ku am ormal Thierno Mamadou ku mën a jox nit teggin la man damay ruus sax bu ma tasee ak moom wala bu ma seetsee maa ko teggil ne ko bul ñëwati bu ma la nammee dinaa la seetsi ndax xam naa ni natt bi yàlla teg ci moom te yëgul sax ne nattu la nit ñee koy ñewente waaye moom yëgu ko sax nag waaye te noonu la jullit lépp lu ko dal rek yiwu la amul luy dal ab jullit te du yiw te jullit lu ko dal bu sante rek yàlla soppil ko loola def ko muy yiw léegi bi may ñëw ci yoon bi dafa am ndeysaan wala réew bu baax ku mokkal alxuraan woo ma ne ma sama tànk bi de dañ ko mujj wàññi ma ne ko santal yàlla am na ko amul tànk te dem na am na ko am tànk te tànk ba jëriñu ko dara yow nag yaa ngi noonu mokkal alxuraan te fa nga fa nga tëdd teraanga yaa ngi la fay fekk kon santal yàlla kon jullit lu ko dal day sant ndax sant rek moo war wala in shakartum la azidannakum la yàlla mu ne géñ naa ne su ngeen di sant man yàlla ma di leen dolli kon nag yàlla du waxantu Thierno Mamadou ci gàttal daal ñu ngi lay sant di la gërëm yàgg say rakk uuf nga leen yërëm nga leen ñewent nga leen sopp nga leen dimbali nga leen yal na yàlla defal la lu ëpp sa njort yàlla bu kenn bëtt ci sa suuf yàlla bu kenn jéggi ci sa kaw yal na nga jiitu ñoom ñépp ñu topp ci sa kaw nga orienté leen ni ko Thierno Bachirou bëggee li Idrissa wax léegi mooy dëgg li Thierno ñaanoon damaan bi ne dugg na ci ndakaaru gii juddoo fi màggee fi yaroo fi mokkal alxuraan yombut kon sa bàyyi lim doon def fii du hasard ñaanu mag ñi la garanti Thierno la nekk ci biir Dakar Parcelles Assainies yar fi ay gone ñuy dem di ñëw mokkal alxuraan bi riwaayati warsh bi gën a jafe ci mokkal loolu ku ko am ci biir ndakaaru ndimbalal yàlla la waaye loxol kilifa la kon nag sa waajur yaa nga fam kon yal na la yàlla jàppale bi ci des nag mooy suñu ndoom si mokkal alxuraan day ku ko mokkal mooy cosaanu ulum yëpp xam-xam yëpp mu ngi ci biir alxuraan kon nag li sëriñ daara sëñ xaadim wax léegi rek mooy dëgg 60 hizib ku ko mokkal ci sa dënn loo mën a tut ci yow la waaye yàlla ubbil na la futuxaat yëpp juróom benn fukki hizib 114 saar 6666 aaya kum nekk ci sa dënn ak rumbe yi ci nekk yëpp yàlla won na la buntu ne xam-xam yëpp am nga ci droit pour mën ko kon nag bul gàtteñlu bul tayal jàppal ne yaa ngi door a sóobu yoonu xam-xam lu ci sa baay am yàlla na nga am lu ko ëpp lu ci sa maam am yàlla na nga am lu ko ëpp tem barke bi ci des nag delloo kàddu monsieur le maire ci turu Thierno monsieur le maire Jamil moom xam naa ko yàgg na maa ko daan jiite fii ci Ouest Foire boobu jumaa ji maa ko yor Cheikh Aydara mi génn àddina samedi tey bi mooy fukki fan ak juróom bi mu génne àddina ak léegi maa doon jiite jumaa jooju ka fa nekk tey Xalifa Njaay man mi maa ko fa teg taawam man la ko tuddee mu nga ca France di jàng kon ànd bi yàgg na 88 ca Ndar laa xamoon Xalifa jëlee ko fa indi ko jox ko jumaa jooju mu di ko jiite foofu laa xamante woon ak moom mii boobu mu ngi dëkk foofu kon monsieur le maire ñun fàttewuñ dara loola ba tey nag yar ba nga nekkee woon foofu moom laa gis ci yow am na ñoo xam ne bu leen ndombol tànk wàll see rek ñu soppiku Chérif Misbah bii gàmmoom ba ma cay dal di dem ak léegi ëpp na fa ñaar fukki at ak juróom fam ma njëkk a dalal ma ne ko bàyyil may dal fii booba kër ga dal fa neexut de fiñ daan dal picc yi ci suñ kaw lañ daan cabinet Chérif di indi ay reer ak i añ boobu commissaire Balla bii ndeyam ak baayam ñoo moom kër gi
yaayam jàpp ko ci loxo boobu mu ngi jàng di door a dem université ne na ngeen ko ñaanal ci barke Thierno Bachirou yàlla may ma mu tekki ndax sama doom la du benn bii rek laa am wax ci wax yu rëy waaye la ma ca gën a neex mu ne ma sama wujj bii laa ko sédd lu mu am ëllëg balaa ma jëriñ yal na ko jëriñ ba pare Thierno loolu yombut kooka tey boo demee ci kër ga tabax nañ ko def ko R+1 li nga waxoon léegi rek bañ koy ubbi daaw fekkeewuma gàmmu Chérif ndax daf fekk ma tukki ma woote ca kër ga ne leen ñëwuma ñu ne ma kon kër gi ni ci kaw fiñ tabax kenn du ko ubbi ndax dañ naroon ne yow mii yaa koy sanc ndax kër gi ba muy mel na muy mel nga di fi dal ci barke Thierno ba kër gi mel nii tey ñu yëkkati ko dañ bëggoon daal nga dal fi ma ne leen ubbil leen ko ñi ma yebal ñu dal fa te mbooleem lu Chérif indi ngeen bokk kook ñoom Thierno loolu maa ngi la ko yëgal tey mooy commissaire la ci biir police yor na parcelle gii ñëw naa ba fekk ko ci biroom ñaanal ko fi loolu ci sa barke la amee muy commissaire Balla Kebe ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar léegi Kaolack lañ ko yóbbu ñu ne kon nag Thierno loolu yëpp ci sa barke la am Haji Idrissa daal ci gàttal góor gi daal man li may ñaan di ko ñaan ñi ñuy seetaan ñëpp nañ ñu ko ñaanal yàlla mu gudd fan ndax sagu Sénégal la waaye sagu àddina la sagu diine ji la sagu tarixe bi la sagu mboolem turuq yi la gisuma koy tudd tey Thierno Bachir ci àddina te soppul ko cofeel goo xam ne daf lay wóor ne dëgg la loolu nag Thierno yaa ngi ko amee ci nangu foofu lay jeexalee sama kaddu Thierno Hamidou li suñu doom ji wax léegi suñu rakk ji ci xasidaam Thierno loolu mooy dëgg li la yàlla defal ci barke mag ñi nangu moo la ko may kon nag ndaw ñi maa ngi leen di dënk sama bopp bu ñu yàkkamti manta an na naa la maata man na al ajilu ma sheytaan ku teey am li nga bëgg waaye ku yàkkamti sa yelwaan këpp sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz nee na daf daan wax ne toq bu yàggee rek paat bi fees toq balaa nga koy xam nga am robinet buy toq te ngay fay ndox di nga xam ne toq baaxut bu facture bi ñëwee di nga xam ne fooy mujj wool ma plombier mu defaral ma robinet bi toq sëñ Babacar Si radiyallahu nee na bu yàggee paan bi fees mu ne waaye yuréet pëng mooy bu sottee ko benn yoon nga dem benn yoon kon yal nañu yàlla defal la Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz waxoon ca bam ñuy firil yaddullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima xaalu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yasha Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ne da ngeen di jëli la ko jiitu wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha sëñ Abdu ne amul luy dukkat ci kaw suuf lu dul yàlla nee na maa ko warlul wërsëgam waaye yàlla dara waru ko ci mbaaxam rek la mu ne waaye yàlla dégg nañ li mu wax kuy dukkat la yàlla wax mu ne kon ku toog bokkoo fokk ngay dem di ñëw di sonn di nangoo liggéey bañ a wéeru ci kaw kenn ku dut yàlla Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum teg ca ne yàlla bañu la jox ñi toog ñi taxaw a bari te xamut nu mu leen di def mu indi benn lépp mu ne loolu yépp damay encourager ndaw ñi pour ñu nangoo liggéey wa qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna wa sa turadduuna ila alimi alxaybi wa shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun wa qul i'malu ala daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur àddina liggéey rek yonent bi sax daf daan liggéey sëñ Abdu ne foofu lay jeexale sëñ Abdu ne sëñ Cheikh lépp benn lépp mu ne waa ji dañ ko jox benn turu yàlla
ne ko boo koy sikkar di nga am xaalis. nee na mu tëju rek semaine yàlla mu ne mu yor tur wi rek cuuraay bu ne mu suuroo ko ci néeg bi sikkara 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 sikkar ba tas gisul dara. nee na mu mer génn dem ba ca àll ba mu seet benn taatu garab rek mu toog ci taati garab bi ne yàlla gis nga sama dund gi dee ko gën maa ngi lay ñaan semaine yàlla benn junni mayoo ma ko sama torox tànge gii ma àndal dee ko gën léegi dama bëgg nga daaneel garab gi ci sama kaw ma yem fi. bi muy daaneel rek Serigne Cheikh nee na garab gi ne xaxaxax uti ko rek mu ne lay ne cëpp fële ne yàlla rey dong nga mën ku la ñaan doo ko may waaye ku la ne rey ma yàkkamti nga koo rey deewuma de. Serigne Cheikh nee na mu dem ci benn nitu yàlla bu mel ni Thierno Bachirou wala bu mel ni Chérif Maki wala Thierno Hamidou Yoroban nettali ko nekkoon nag man mbiru yàlla daf ma jaaxal lu ne daj naa ko ci tur yi semaine yàlla mayu ma waaye bi ma ne ko daaneelal garab gi ci sama kaw moom it mu bëgg maa rey ci saa si léegi loolu lu ko waral mu ne ko waaw yow yaa jaawale lu bokk mu ne ko bi nga toogee ci néeg bi defoo benn effort da nga toog rek di wax yu kenn xamul mu ne la ngay wax yàlla xam na ne xëy na baax na wala baaxut waaye jóg bi nga jóg nag dox ba fekki garab gi loolu la yàlla wàññi comptabiliser ko mu tolloog daaneel garab gi ci sa kaw mu fayee la ko. mu ne ko ana garab ga mu ne ko mu nga fa mu ne ko demal nga gor ko fejet ko boo ko goree nga fejet ko def ko ay saam bàyyi ko ba mu wow dinaa la wax noo koy def. nee na mu toog fukki fan ak juróom garab ga wow mu dem fejet ko def ko ay saam mu ne ko dee ko jël par saam di ko jaayi ca marché ba nga xool. nee na mu yóbbu say wu njëkk wi jaay muy junni nee na mu ñëwaat jël weneen say jaay muy junni mu ne ba mat ñetti junni mu ñëw ne waliyu bi wax nga dëgg kat ndekete liggéey a konte waaye turu yàlla konte wut. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baby,